jàmm ci la lépp xaj ñaanal jàmm réew mi ñaanal jàmm itam réew jullit yëpp waaye ñaanal itam réew yi nga xam ne du ñu jullit parce que doo xam fan la jëm te mën na laal sax nga xam ne seen yoon nekku ci kon nag fàttali leen ni suñu borom daa rëbb ku yee fitna ñaan jàmm ci réew mi ñaan bu déggoo d'abord sant yàlla net ñi nga xam ne ñu ngi réew mi ñaanal leen pour que liggéey boobu mën a ànd jëm ci kanam d'abord ñi nga xam ne itam xëy na ci ku jege lañ bokk ñu woo leen rek ci Sénégalais joxante loxo nekk benn parce que réew mi lépp ci jàmm la xaj ñuy déglu nag suñuy kilifa diine suñuy kilifa aada itam kilifa àdduna ci julli di leen roy di leen déglu parce que loolu la ñu baaxoon baalante ak bésu yërmande la te xalif bi li mu wax mooy Sénégal benn la te Sénégal yi amul lu dul Sénégal loolu nag na jàmm nekk ci dëkk bi jàmm nag ni muy amee mooy ku nekk góorgóorlu muy nguur muy opposition ñu xam ni lu ñu bokk ni bu fekkee ni nekkatu fi Sénégal bi fi nekkatu benn nguur amu fi importance loolu moo waral maa ngi ñaan nañu delloo si xel dañu nekk ci guute bu nga xam ni guute bu rëy la guute boobu du li ñuy wax ni ay mandat ak yooyu du loolu mooy problème bi mooy ñu ngi nekk pays pétrolier et gazier ay saay-saay ñu ñuy xool pour yàq suñu dëkk ñun ñoo war a moytu seet lépp li nga xam ne dinañu permettre ñu assurer transition bi moom ma tuddee ko transition énergétique ñu def li may ñaan yàlla nañ ko mën a def gouvernement d'union nationale entre opposition ak majorité bu mënee nekk léegi xayru bu mënul nekk léegi nañ bàyyi ñëpp compétir ku gagné na woo gouvernement d'union nationale pour ñu def face à ces prédateurs.